ndaw la ca tuban na ma dande ñun ba nga ñu jubale lu ñu julli di ñaan té ku nekk xamoon na ni gëdal degg lu leen ni ma leen di wax gëdal ñaari côté la bok bur salum manto bi solal nañu ko ko waye gëdal man fi ma dëkk muy walo mam abdou mbodj moy mamu gëdal mi pire bour ñaari côté bour nga bok yalla na la jëg gëdal fo jiblu yalla fu yu yalla jiblu mama joge ñepp di ñaxal damay way gëdal li nga jiblu yalla na la ci yalla defal jam gëdal sa yaram yalla na ko yalla wëral pelak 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 mu wo ko nga na xeer yalla bu la daralu bu ndu gëdal nongalay dem ko nuna sama bop waye tay fi tay nun no la waron delo ñukal waye nak wax deug yalla war amna luma la wax buma ma sa ñew ni parce que gënal dafa am lu mbokk lo xani bo ma sa wax mu ne way ma ci nday way ma ci bay way ma ci serign yi ma bëgg la mo wax dina te wax nga def serign babakar mbay bakar deraman alam lokum ba jamman pendak mali boy fa wada farna jo buguma pendak ali boy mi dal tambay nar xaar yalla mi def bop jor mbay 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 khalifa rakay jay babakar sadiq way gënal bul de boy wax ni bul ma way ci ndey bul ma way ci baay waye nak dama wax ni fara jaw ma jaw khor tamam la fi jaw ma jaw khor tamam ya jaw bul bul kuma lam ni yalla jam ya abubakar mama ci boy tamam ma bulé ma boy ne nga jam ñoo bok ndey baay fara gi dal mboy bur salum ñewal